kon mbooloo mi ñu teewlu rek barkeel boo xam ne boo xamul déglu nekk si sànq bu baax bi nga xam ni taxawaayam ci cër bi taxawaayam ci yoonu mu taxawaayam ci nuyoo li ku ne dégg ñaan yàlla sëñ Bara ak rakk yëpp ak taalibe bi ak njaboot yàlla na ci yàlla yàggal yàlla na yàlla doon wér yàlla na seen jëriñ ci taalibe yi ak seen jëriñ ak taalibe yi yëpp ci barke Xaadimu Rasuul waaw mu mel ni gouverneur waaw service technique yëpp ñu doon présenté léegi nga xam ni léegi gis ñëpp ay chef de service léegi waxtu wee ñu ko may waaye kon kenn ku ne dañ jaar ci turam waaye li wér di wóor képp kuy chef de service meeg bay meeg lépp élevage ñëpp a ngi ci biir délégation bi ki tënk waaw mu ne damay dem nag nuy ji askan wi waaye déglu leen ndax dafa am loo xam ne bii dem ba ci biir ak waaye boo leen ba ci biir nag lu bare bare doon a leer waaye fu ma ci demit nag ci gox ba fa nekk kilifa dina jëm fa nekk nag nekkal fa lislaam nekkal fa diine ji fa laay njëkke su ma demee nuyu ko ziyaare ko tàllal samay loxo mu ñaanal man déjà ñoom yeneen dëkk yi ñu alimenté la forage ba c'est que forage bi nag amoon nañ dëkk yoo xam ne ndox mi yëgul fii rek la yem fii rek la yem amul satlu amul dara fii rek la yem parce que gars yi dañ doon jógee ci ay goowaan ñëw fii di ko duy yóbbu mais génn loolu est-ce que y a la possibilité il faut moom château d'eau loolu pour jur gi xam naa soo moytuwul pour jur gi xanaa dañ ko kiyaat léegi moom bu amoon château léegi yaa Maam Jaara élevage booba ñëpp ñii fukki junni la ñuy am ñii juróomi junni ñii ñeenti junni téeméeri junni yi si jëkk dugg dakkut dëkk bii la maam sëñ Bandoumbe xëy war a fas ànd ak sama maam ñoom dem jox ko Cheikh Issa Diène mu jox ko sëñ Bamba li ko sëñ Bandoumbe indi téeméeri junni dakkut ba muy dem àjjana dégg nga ko nee na sëñ bi nee na at mu jot la war loolu téeméeri junni boobu nag téeméeri junni da nga béy fukki at ak juróom door kam fii nag mooy dëkk béy dëkk bii déedéet ji Sénégal ba mu daj fii lay Serigne Touba defal borom bu tawee mu ñor su tawut mu ñor dugub ci seen maam Serigne Touba doon jëfandikoo moom njabootam bi sëñ Mbir lu bekko daa beeg sëñ Mourou Xabaar fii lañ ko ñëw nga ci dëkk bu yàlla gërëm ñëw nga ci waaye du ma dem yombal xiyaam mukk sa bàyyi ñëw ana waa kër ga waa daara yéen damay wax fii dàq ko ñëw nga ci daara ju mag daara ju am ci si àddina fii ko jub loolu rek laa doon wax di wax nag ne loo bëgg nañ ko fi fas sëñ Bandoumbe ngi nii toog sëñ Touba ngi nii toog am na sëñ Modou Xabaar mi njëkk a feeñ ci sëñ ba mbees ko dina mat fukki toni pepp danañ bay goowaan loolu la ko ñu fa loolu laa doon wax gouverneur bi ak mbégte mu rëy préfet di la sant di la ñaanal yàlla ak sous-préfet sa maam nag yàlla fay na ko mag gouverneur bii Cheikh Ibrahima Fall lañ ko préfet bii nekk préfet Mbacke bi Serigne Touba feeñee sa maam sëñ Xaadim mu soo lañ ko tuddee sous-préfet bii moom Seydina mu amee loolu rek laa doon jottali kii mooy Serigne Koso kee mooy imam ji ñoo fekk ku bokk lépp muy Serigne Abbas kii mooy seen ak taaw ñu si des ñëpp nag ay taalibe ñu ñun ñëpp man nag waxoon naa leen ne leen sëñ Abdoulaye Cheikh Abdoulaye bi nii sëñ Modou Xaban Cheikh moom sëñ Modou Xaban Mbacke
sëriñ bi kii nag day sama mbokk ci askan ñun dañu def concours ba pare seen gars yi doogu tegal loxo maa doon modérateur fait monsieur Sarr mu ngay waxtaan ak force de l'ordre yi mook monsieur le maire kon tàccu leen monsieur le gouverneur bu baax a baax a baax ganub kilifa num tollu Seydina Ibrahima Fall muy gouverneur de la région bu Diourbel tey guy gi teewal fi président de la République du Sénégal nekkal fi nag sunu frère Alaji Samba Awa Ndiaye ak Serigne Khadim Samba tàccu leen monsieur le gouverneur bu baax a baax tàccu leen monsieur le gouverneur Ibrahima Fall tàccu leen ko bu baax a baax Seydina ne Sénégal gépp xam nañu njàmbaaram région de Diourbel xam nañu njàmbaaru Ibrahima Fall département monsieur le gouverneur soyez les bienvenus tàccu leen gouverneur bu baax a baax tàccu leen gouverneur bu baax a baax a baax ngeen dalal ko comme ni ñuy dalalee président de la République du Sénégal. tàmbale nag arrondissement bu mag bi nga xam ne bii mooy arrondissement Kayel fi nga xam ne fi la gis Cheikh Yaba Diop dëkkoon chef de canton bu mag ba fi la laa nekkoon laa Mor Lissa Ndiaye fi la nekkoon di chef de canton arrondissement bi fi la Kayel nekk Kayel fi la Cheikh Yaba Diop nekkoon Baye Ahmad Diop ak Matar Diop ak Samba Yara Diop ancien ministre de l'hydraulique waaye commune bii nga ñëw tey nag population Dendey Guy gi Khadim Samb mi ngeen gis maanaam moom ba ñuy war fas nga tax ba léegi awoon nday rama man ak Saare Thiam ak bàcc gars yi ñoo ko jëli kër Cheikh Diourbel kon yàgg na du tey Khadim jërëjëf Khadim
yaakaar naa ne ànd nañ dem kër Cheikh ba tey kër Ndeye Rama Faye bu ñu yàlla ko ñu indi ko fii waaw kon macha allah la yàlla xam doy na ñu jërëjëf Xaadim jërëjëf monsieur le gouverneur ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la baal xaq di nuyu chef de service yi nga àndal yëpp suñu juumee dunu juum dandu matal kon chef de service yëpp nuyu nañ leen di nuyu chef de village yëpp di nuyu directeur école yëpp di nuyu enseignants yeeg enseignantes yi yëpp di nuyu population Dendey Guy gi yëpp nag góor jigéen mag ndaw bàyyiwuñu kenn monsieur le gouverneur am na ko wax léegi nee na yaakaar naa ne dana bënn noppee tey muy daara ko for Dendey nunu mën a def ba mu ñuul nañ ko def bokk na ci délégués yi sëriñ bi wax na ko ku ne wax na ko ku ne wax na ko bokk na ci délégués yi nga xam ne moo gën a taxaw tey ci commune Dendey Guy gi bii des mooy sunu forage bi joxe naa la ko léegi bi tax bi ci centre Poliwa bi naa la ko xool ko petit forage la 32 villages ñoo ci aju ak 4 amoo am na ñoo xam ne guddi la ñuy naan kooku bindu yaakaar naa ne forage su Ngeeraan bi mu paanee léegi mën na ñaar fukki at yàlla dogal na ànd naa gouverneur ba àgg fa tiim nañ ko ñi ko war a xool ñëpp xool nañu ko incha allah gouverneur boobu ñu ngi sàkku mu def ci monsieur le gouverneur wax naa la ko ne Dendey Guy gi 34 villages la 4 amoo benn forage bu ndaw bi doyu ko nañu président jàppale bu ñu am deuxième forage te yàlla tax mar nañu lu fa kéemtulaay kàttan àgg noo xam ne ñoo xam guddi la ñu root kon loolu métti na monsieur le gouverneur monsieur le gouverneur délégués yi bëri na suñu poste santé bi am na ko wax léegi dafa ne ci pénc mi jàkkaarloog minbaru jumaa ji ku dugg ñu gis la booy génn ñu gis la ñu ngi bëgg ñu localiser ko génn ko ñu tabaxaat ko feneen incha allah monsieur le gouverneur Dendey Guy gi xëy ndaw yi manqué na fi lool yaakaar naa président CNS bi wax na ko nañu leen jàppale ci liggéey formation yi nañ ci jàpp ak leneen formation yi financement yi et cetera monsieur le gouverneur délégués yi bëri na yaakaar naa booy na noppi ndax bi ñu demee biir Dendey wax nañu ko fa ci sa kanam xalifa bi ñëw nañ ci kër seen Cheikh Bintou wax nañ ko fa wax nañ ko fépp mais monsieur le gouverneur Dendey dafa bokk ci taarix comme ni la ko waxee ci biir sëñ bi yaakaar naa ne yoonu mu rek ku fi mag Dendey amut wax naa loolu sëñ bu mag bi li mu doon dundee bi mu tax jumaa yi Njaaréem bi fii lañ ko doon béyee ci Dendey kon Dendey dëkk taarix la nañ ko fàttali ko monsieur le gouverneur commune Dendey Guy gi dafay commune bu mag boo xam ne bii wax dëgg yàlla laaj na góor président def ci loxoom benn électricité ñëw fi dara na benn renrage bi moo fi am ci président Senghor la woon ba léegi gannaaw bi xaram na yàgg na monsieur le gouverneur nan ñu jàppale si ndimbalu xale yi ñu jàppale leen formation yu financement yi et cetera monsieur le gouverneur comme ni nga ñëpp waxee fii dafa aju poste de vétérinaire ndax sàmm yi fii la ñu sàmmee te dañoo soxla poste de vétérinaire parce que barki dem vraiment koy xam monsieur le préfet bi may wax ak moom préfet maa ngi jégalu de nuyu naa ñëpp te nuyu moom préfet sama kilifa maa ngi jégalu préfet maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaye nag nee naa nuyu chef de service yëpp kon préfet ci sous-préfet ci gouverneur ngi si barki dem rek bi ñu amee réunion ci Kayel mu di ñu présenté service élevage bi ñu fi indi ma ne ko damaa bëgg ñu jox ma ko ma logé ko Dendey Guy gi danaa ko jox lu yaas danaa ko jox lu lekk nga naan du daal ba ko war mënoo waxtaanal la moom moo ci aju ma dina la seede na maa ngi ciy dox jéego bëgg nga rek installé élevage bi fii ci Dendey Guy gi kon yéen sàmm yi ngeen daan seen xar monsieur le gouverneur boo amee doom jumat doo am doom mooy xale alsan bu mu doon wax sama doom rakk la sama rakk bi ma bokkal benn baay li papa waroon wax lépp mel na wax na ko li fa manqué lépp wax na ko waaye daal ku ñu jàppale gouverneur dañu bëgg na ko lool jiw yi dafa manqué parce que commune Dendey Guy gi dëkk commune bu mag la benn quota bi ñu doon jox ca Abdou Diouf ba léegi benn quota bi yokkuwul dopp 8 kilos boobu 7 kilos rek la ñu am loolu nag waaw bëgg nañu ku ñu jàppale moom gën a dooleeku bu baax a baax jiw yi manqué nañ engrais bi mi ngi ñëw macha allah waaye ba tey des na matériel agricole bi des na nga ñëw sëñ bi wax na ko même tracteurs yi maa ngi dégg nag gouverneur di ñu teg ci benn yoon nañu moom yoon bu ngeen ci yaaree yéen ñëpp da ngeen am tracteur incha allah loolu noté nañ ko doon ko teg monsieur le gouverneur yàlla si dafa tàng na bâche bi tàng na te it yi bëri na ñu ngi war dem feneen te mi ngi naaj waaye li ñu wax lépp daal lépp luñ ci waroon a wax tënk nañ ko ci document bii muy soxla jigéen ñi muy soxla ndaw ñi chef de village yi sàmm yi
éleveurs yi ñëpp li ñu war a wax tënk nag ci document bi kon président yi la dénkal jébbal document bi di jégalu ñëpp nag wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. si sama tur waaye turu délégation bi nga xam ne moo ñu gunge fii waaye li ñuy njëkk rek nga foog naa ne ëtt bii ñu ñëw bërëb bii ñu ñëw bërëbu Cheikhul Khadim kon li ñuy njëkk a def rek mooy ñaanal sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér waaye di ko ñaanal tamit ka nga xam ne foofu lañ jóge léegi muy sëñ Ibra Kodja Mbacké suñu borom gën koo dëgëral may ko wër ak kàttan di ko ñaanal njaboot gën nga xam moom lañ fi fekk li ñuy njëkk a def rek mooy di leen jaajëfal si sama tur mais turu ñiñ àndal kon naa ñu seppi si ñenn rek muy ki nga xam ne moo nekk si yéen te gën see sës muy sous-préfet bu arrondissement bu Kayal ñu koy tamit jaajëfal di ko jaajëfal bu baax si coordination bi nga xam ne aussi def na ko pour waajal tournée économique bi di ci toftal également kilifaam muy sëñ Khadim Anne di préfet bu département de Mbacké te yàlla def buñ ko installé léegi motagul weer kon dina baax it suñu fi ñëwee ñu won leen ko moo nekk ni ci sama ndeyjoor di leen ko dénk di ko dénk askanu département de Mbacké yëpp ngeen ñaanal ko jàppale ko ba mission bi nga xam ne moom la kilifa yi teg ko ci mbagam yi suñu borom may ko kàttan bu mu ko mën a mottale kon ñu ngi leen koy dénk bu baax di leen jaajëfal encore une fois di remercier le maire de la commune c'est d'abord mobilisation bi nga xam ne moom ngeen def xam nañ ko baax tey xat-xat la tey la luuma Ibra Yacine ñu ngi ñuy wax am na beneen luuma bi am ci gox bi waaye suñ ko seetoo terewul bàyyi ngeen yitee yëpp pour ñëw wuy suñu kon loolu su amee monsieur le maire ñu ngi lay gërëm bu baax ci teeru bi nga xam ne moom nga ñu teeru waaye di leen gërëm également yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi seen yitte ñëw pour ñu mën a waxtaan ak yéen di gërëm nag tamit Serigne Khadim Samb bi nga xam ne fekk si nañ ko ci dëkkam mun naa ne ñaareelu yoon a ngi nii ñuy daje ci tournée économique ba sa njëkk mooy bi ñu demee kër Samba Kane mu yëkkati foon aussi ay kàddu yu rafet kon su ñëwee fii tamit ci dëkkam moom it mu dalal ñu teral ñu également dinañ ko remercier bu baax ci taxawaayam ni ngeen ko waxee rek foog naa ne noonu la maanaam ab dëkk wala ab gox day soxla doomu askan wi yëpp kenn ku nekk am nga loo xam ne mun nga koo xëcc indil ko sab askan kenn ku nekk am nga loo mën a yëkkati def ko ci pour sab askan kon yaakaar naa ne Dendey Guy gi su bëggee jëm ci kanam la cay jiitu mooy doomu dëkk bi yëpp ànd nekk benn kenn ku nekk ñoo di indi Dendey yaakaar naa ne loolu lu ñu gis fii mun na dal suñu xel ñun ñaan muy nekk luy wëy mu bañ a nekk rek jotaay bi moo ko waral déedéet su boobaa gëm naa dañuy delluwaat ginnaaw kon ñu ngi leen di ñaan ñi ngeen ànde nii ngeen ko continuer rien que pour njëriñu Dendey Guy la ca des rek mooy expliquer leen li waral tey ñi ñëw fii mu nekk programme boo xam ne bañ ko tàmbalee léegi mu def ñaari semaine def nañ département de Diourbel benn arrondissement muy Ndoulo ñu def département de Bambey benn arrondissement muy Baba Garas tey jii nag la ñu démarré département de Mbacké ñu commencé ko ci arrondissement bu Kayel mais tàmbale ko tey ci commune bu Dendey Guy gi waaye nañ ko démarré nii am nga loo gis rek ndorteel bi da ci am solo waaye ndorteel bi ñu am fii dal na suñu xel te sedd na également suñu xol ndaxte am na nuñ ko doon ndorteele dinañ si am jiixi jaax ne est-ce que li ñuy def nii war na mën a nekk wala est-ce que am na njëriñ waaye ndokk nag buñ ko tàmbalee fii ci arrondissement Kayel rawatina fii gën ngeen ñoo may fit mais également gën ñoo doole pour ñu mën a continuer li nga xam moom lañ def
naam am nay soxla yi fi jib du ma ne doléance déedéet parce que doléance syndicat mooy def ay revendication de alors que doo leen ay syndicat liñ jàpp mooy soxla askan wi la nañ ko jàppe rek comme soxla ak bëgg-bëggu askan wi ñu daagaan ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo yore réew mi loolu nañ koy mën a jàppe loolu moo gën a tax ñu initier li ñuy def ndax suñ la joxee ab région nga war koo yëlif la ci am solo mooy joxuñ la suuf kese mbooloo lañ la jox pour nga nekk seenub kanam nga nekk seenub diggante ak kilifa yi nekk ci kaw kon nag dëgg la ñi ngi am ay rapport yi ñuy jot jóge ci sous-préfet wala jóge ci préfet bu Mbacké wala ci service du ñu wax kenn ku nekk lan la ñuy liggéey ci seen gox waaye xam nga li bët gis yemul ak li nga xam ne moom lay bindal wala lu nopp dégg yemul ak li ñu la bindal kon lii nga xam ne moom ngeen ñu dàggaan loolu moo tax ñu jóg maanaam ñëw déglu leen ngeen wax ñu li ngeen xam ne mooy seen yitte ñu xool su boobaa nag suñu delloo lañ si mën a saafara parce que am na ci loo xam ne service yi ñu àndal muy ay services régionaux El Hadji Samba lim na ko kenn ku nekk am na wàll boo xam ne yaa ko yore sa région bu Diourbel yaa koy liggéey di wax gouverneur fan ca toll su dee wàllu wér-gu-yaram àddu ngeen ci médecin chef de région mi ngi ci biir su dee wàllu mbay directeur régional développement rural mi ngi ci biir ki ko yore su dee wàllu sàmm ndaw si ko yor ma nga ne moo muuraay bu jekk be muuraay bu xonk bële moom moo ko yore su dee wàllu ndox également ngi ci maanaam pàcc boo leen jël rek ànd nañ ak ñoom pour que ñoom it li ñuy def ni da ngeen di dimbale yombal leen seenu liggéey ñu xam fan war a teg seenu tànk loolu moo tax ñu jóg pour ñëw si yéen balaa ñuy xuus nag ci yenn dëgg soxla yi fi jib dinañ am kenn rek parce que foog naa ne ndaw ñi wax nañ ci monsieur le maire insisté na si moo tax dama koy may rek monsieur Kane mais bul xaabaabal danaa ko waxaat ñaari minute wala ñett nga tontu ci wàllu ndaw ñi maanaam jeunesse formation ak financement moom dina ci àddu yi ci des ma jëlaat kàddu gi jeexal ko ñu jox sëñ bi mu ñaanul ñu njëkk ci jotaay bi monsieur Kane pour 2 à 3 minutes. te yàlla julli ci sang-sang yi damay jël nuyoo bi teg ko ci monsieur le gouverneur monsieur le gouverneur nuyoo bi nga tegal ma ko ci loxo monsieur le préfet Khadim Anne ma am mbégte lool tey tase moom yàlla dafa dogal balaa may ñëw Diourbel dama nekkoon chef de service région de Saint-Louis ma liggéey ak moom muy un jeune qui était l'adjoint au développement du gouverneur Alioune Aïdara Mbengue maa ngi moom ñu def liggéey bu mucc ayib di ko gërëm di ko sant macha allah di nuyu monsieur le préfet di ko siyaar bu baax nuyoo bi mu tàllal lu ko teg ko ci monsieur le maire teg ko ci kilifa yi fi nekk góor jigéen mag ak ndaw aywa dégg naa ñett mbir yi nga xam ne xale yi wax nañ ko fii muy manque de formation muy manque de financement xale yi nee nañu jàng nañu wala jànguñu mais amuñu également liggéey loolu nag lu ma ciy tontu mooy état du Sénégal dafa am ay kuréel def ay dispositif pour ñu wàll jàppale ndaw ñi kenn ku ne ci yéen xam na peut-être lu ñuy wax pôle emploi entrepreneuriat dañu am ay pôle yi nga xam ne chef de l'État dafa bëgg pôle yooyu jagee ndaw yi lu gënoon wala lu nekkoon bëbëtam mooy service d'emploi yëpp dem ci communes yi nekk ci biir commune yëpp waaye ginnaaw mënuñu nekk yëpp ci commune yëpp mais mu ne au moins dans tous les départements nañu am li nga xam ne mooy pôle emploi et entrepreneuriat ci biir pôle yi boo leen fa demee bu Mbacké bi mi ngi nekk fii ci biir Mbacké rue de Kayel mooy ancien garage bi bu espace Sénégal service foofu moo habité pôle emploi bu Mbacké département bu nekk am na ko Diourbel am na pôle Bambey am na pôle soo ñëwee muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen da ngay ñëw nga bindu bi nag lu ñu lay laaj mooy na nga ñëw nga andi sa carte d'identité bu nekkee financement la na nga andi sa carte d'identité nga andi benn kayit bu ñu la laaj nga xam ne commune bi moo la koy jox mooy certificat de résidence. alors bu nekkee da nga ñëw pour bindu da ngay jaar kuréel yi ñoo fa nekk ANPEJ mooy agence nationale pour la promotion de l'emploi des jeunes bi nga xam ne maa ko jiite fii ci Diourbel ak Fatick
3FPT mi ngi foofu DER mi ngi foofu ONFP ak yeneen kuréel yi nga xam ne dañuy jàppale ndaw ñi ci wàllu financement ñu ñëpp ñoo dànk suñu doole ñu nekk ci biir pôle yi boo bindoo dañuy xam yow yaay kan loo jàng loo liggéey wala loo mën moo xam jàng moo xam jànguloo nga wax ñu lan nga bëgg bu nekkee financement la ñëw na ANPEJ bu ñu la inscrire dañ lay laaj ban activité ngay def ak fu activité bi toll suñ ko xamee ñu jël ay éléments d'information bind projet bi foofu ci plateforme bi suñ ko bindee ba pare tëgg projet ba pare dañ koy garder ci base de données pôle bi bu nekkee am nay dossiers yi nga xam da nga ko war a remplir dañ la koy wax nga andi dossiers yooyu bu nekkee da nga bëgg également liggéey parce que mënuloo naan liggéey di dàq également financement kenn du dàq ñaari mbir da ngay naan soit liggéey laa bëgg wala financement laa bëgg wala dama bëgg a dem tukki Europe wala dama bëgg formation boo ci bëgg suñ la ci toppee bu dee formation la dañ lay laaj ban formation nga di bëgg boo mënti doon mooy formation métier mu bëgg muy mécanique muy chaudronnerie muy affaire plomberie muy bu mënti doon 3FPT moom mooy ci biir pôle bi kuréel bi nga xam ne moo ëpp doole ci wàllu formation ñoon boo bindoo ci ANPEJ naan formation lii nga bëgg dañuy jël formation boobu jébbal ko 3FPT 3FPT jël le relais moom mu def liggéey bi wala ONFP bi nga xam ne mi ngi fa ci yenn pôle yi aussi dañ ko koy jox mu def relais bi ñu nit ANPEJ xëy na sunu mbir mooy accompagnement technique et bu ñu wax accompagnement technique yamul ci inscrire jeune bi mais ba ñu xoolee li nga bëgg xool loo jàng ak yan jafe-jafe nga am parce que nit ki balaa ngay wax financement wala liggéey il faut ñu former la bu ñu xamee yow lii ngay bëgg a liggéey amuloo ci ay taxawaay bu taxaw ñu jël la former la ANPEJ dina def tax ay formation ànd ci 3FPT des fois di former ay jeunes ci wàllu agriculture di former ay jeunes ci wàllu maraîchage di former ces jeunes ci wàllu agriculture di former ay jeunes ci wàllu même carrelage permis de conduire ak yëpp yi nga xam ne pratiquement état du Sénégal da ci jàppale ndaw yi wala li nga xam ne moom mooy métier ndaw yi bu nekkee formation boobu nga bëgg laa wax danañ ko jël danañ la bind bu formation jotee nag ñu jël ñi nga xam ne ñëpp ñoo fa ñëwoon ci base bi parce que xam nañu Massamba xam nañu Mademba ku fi ñëwoon ak bis bi nga fa ñëwoon ak foo jógee ak loo bëgg comme formation su formation bi bu nekkee ANPEJ moo koy def ñu jël la ci biir dispositif bi parce que yaa sa tour mi ngi foofu ñu boole la ci formation bi kooku il faut ngeen am information bi bu dee ANPEJ defagul formation 3FPT mu ngi ko def dañuy jël non yooyu ñu ruute ko jox ko waa 3FPT ñu def ko ginnaaw barki bi rek la ma sekk mon ami 3FPT woo ma di ma laaj ay liste des jeunes parce que dafa am formation yi nga xam ne dafay nekk mu toog di xaar ndaw yi mais ndaw yi duñ ñëw jël ko moom base am dafay fees ba dafay jeex ba nga xam ne dafa may laaj man ma jël ay nit di ko jox bu nekkee également financement ba ñu bindee projet bi dañ koy garder ci base de données bi maintenant base de données boobu ANPEJ financé tout parce que amoon na temps ANPEJ dafay former dafay accompagner techniquement day financer léegi financement bi bu jotee DER moo koy def mais naka la koy defee man damay jël projet yëpp jébal ko monsieur le préfet mooy képp ku ñëwoon sàkkoon financement ba ma bindee projet bi dañ koy jébal monsieur le préfet moom mooy convoquer les services techniques ñi nga xam ne ñooy comité de sélection des projets comité boobu nag mooy chef de service technique yi élevage pêche agriculture entre autres bu ñooñu ñëwee càmbar projet yëpp ñu ne ah bii ak bii lañu jël buñ ko jëlee ba mu tolloog lu DER teg ci table bi naan bu nekkee 100 millions lay financé wala 200 millions dinañu choisir projet bi jusqu'à concurrence du montant su boobaa ñi arrêté ñeneen lii la ñu jël su boobaa DER ñoo financé boobu financement la ci wàllu pôle yi beneen bi DER day financé ci wàllu nano crédit mooy lan mooy ay financement yi nga xam ne somme bi amul solo yéen ay jigéen ngeen macha allah ay liggéeykat ngeen xëy na ku leen jox benn 500000 800000 ba 1 million des fois mun ngeen taxawal liggéey boobu sax moo gën a ci gaaw parce que ñun financement yi boo laajee ay ñaari millions jur ñetti millions xëy na mu xaw a yéex mais lu mu leen di conseiller boo leen demee boo leen mënee yóbbu seen résidence seen carte d'identité au niveau du pôle boo nee inscrit ANPEJ automatiquement dañ leen boole agent de la DER mu jël seen requête rapidement bu financement waree am préfet daf koy convoqué mu yëg ko fekk seen tur dina fa nekk ça c'est extrêmement important. beneen élément bi mooy ñi nga xam ne dañoo jàng am ay diplôme di liggéey boo ñëwee danañ la càmbar lan nga jàng
foo mës a jaar est-ce que def nga stage comme médecin bi docteur nu muy jëlee malade am di ko caytu di ko càmbar ñun noonu la ñuy càmbaree doomu aadama yi bu ñu xamee am na li nga xam ne manqué na la ñu jéem ko yokk def ay formation yi nga xam ne des fois jeunes yi dañuy jàng ba am ay master mais boo leen waxee nañ la bind benn demande wala lettre de motivation ils savent pas le faire c'est dangereux jeune dafay jàng ba génn di fëgg dënam liggéey jàng naa am naa lépp boo ko nee na la présenter CV man bu ma gisee CV yi je vous jure que képp kuy employeur bu sérieux bu xoolee CV yooyu du mën a jël ndaw boobu donc ñun suñu rôle mooy être des avant-gardistes à ce moment-là dañuy jël jeune bi ñu woo ko ñun ANPEJ defal la formation sur les techniques de recherche d'emploi lan mooy technique de recherche d'emploi mooy lan naka la ñuy defaree CV d'abord naka la ñuy bindee lettre de motivation lan mooy différence entre lettre de motivation ak demande d'emploi et bu ñu la entretien aussi lan mooy entretien d'embauche ak naka lañ koy defee bu ñu ko defaree ba pare defal jumtuwaay yooyu CV ba pare dañu am base bi nga xam ne fii ma toll ce matin jot naa ay demande d'emploi yi nga xam ne Dakar la jógee bu jógee Saint-Louis fu mu mënti jógee Sénégal muy AIBD muy port autonome muy Orange Sénégal bi nga xam ne dañu nekk partenaire ANPEJ ñu nekk Dakar ak feneen bu ñu soxlaa ay ndaw dañ koy dugal suñu plateforme bi man dama koy jot bés bu nee maa ngi envoyé ay profil ay doomu Diourbel des fois ñu woo leen ne leen demal Dakar am nga fa entretien te balaa ngay dem entretien dañ lay woo ñu càmbar la ñu tàggat la préparer la naka ngay demee ci entretien pour mën ko réussir véritablement pour gàttal j'ai été très long loolu la amoon pour information xamal leen nag voilà leen rek laa leen di wax na ngeen def ay liste peut-être monsieur le gouverneur pour jigéen ñi 30 femmes pour góor ñi peut-être 25 ou 30 wax li information ngeen soxla bon man dinaa ko jël jéem a trouver une solution par rapport à ça su ma ko amul man dinaa dem vers sama collègue de 3FPT comme ça ñu ñëw fii ñu defal leen financement ok formation merci beaucoup et maa ngi leen di gërëm di leen sant. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi gouverneur di la nuyu ak mboolem délégation bi nga àndal di nuyu monsieur le maire et toute l'équipe municipale de Ndioumane di nuyu les chefs de village di nuyu les groupements yi fi nekk yëpp la jeunesse les notables. Sans plus tarder on va écouter l'hymne national qui sera chanté par les élèves du CP. Monsieur le gouverneur, si vous nous permettez que les élèves présentent l'hymne national avant de commencer. Conseils municipaux, dans cette partie, c'est le chef Yapoundal, c'est le fief de Serigne Saliou, Dara Mingeni à 1 km. Mam Cheikh Anta Mbacké. La commune a duré depuis un cycle composé d'une vingtaine de villages. On a 20 relais Ndioumane et Mbacké. Il reste 16 km Ndioumane-Gossas. Ensuite, il y a un magasin de stockage pour les semences.
en cours de route xam naa dinaa cité ñaanal jàmm di ñaanal sëriñ bi ñuy fekk léegi ci kër ga mu ñaanal ñu yàlla nangu ñaan. xam ngeen ne gouverneur de la région de Diourbel monsieur Ibrahima Fall xale yi ñu leen di tuddee suivez chers élèves seen gouverneur bi suñu gouverneur ñun ñëpp moo entamé une tournée économique dans la région de Diourbel commencé ko dans le département de Diourbel dem dans le département de Bambey ba tey mu ñëw dans le département de Mbacké. dëkk nga ngi nii te Serigne Saliou Mbacké ku ne xam ne li muy représenté ci kër Serigne Touba Khadimou Rassoul kon su fi gouverneur ñëwee génn bureau ànd ak ñi war a àndal ñëpp ñëw ba tey ji jumaan pour waxtaan ak yéen déglu leen loolu nekk na lu xam ni bii nit feebaram nga dem ba ci moom passé visite ko déglu ko mu wax ak yow loo ci mën a faj ko loo ci mënta faj nga yóbbu ko fa nga xam ne kii tey mu nekk lu am solo gouverneur nag bi mu ñëwee tubaarkàlla seen maire ko teel. wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi nuyu monsieur le gouverneur ak membre délégation bi mu àndal yépp ci turu kilifa gu tedd gi nekk ci dëkk bi muy Serigne As Dia ibnu Alhaji Cheikh Dia Njàppandal ibnu Alhaji Ibrahima Dia. yaakaar naa mbooloo mu toll nii imaam mënu fee ñàkk a yëkkati kàddu wala borom dëkk bi mënu fee ñàkk a yëkkati kàddu ndax bi nu dugg see ba nuyu monsieur le maire dañoo jawali ca borom dëkk bi. ñu teew fi nag ngir yëkkati kàddu yoo xam ne daañu ko egg ki nga xam ne mooy gouverneur ndax gan goo xam ne mën ngaa toog fukki at wala lu ko ëpp doo ko am soo ko amee war ngaa janoo moom wax ko sa yitte ak yitte askan bi sëriñ bi ci li mu nekk mooy yitte askan bi njumaan ci ñu gën koo xam ci Njàppandal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa Carrefouré soxla lu bari loo xam ne yitte woo na ko te mënalu ko boppam askan bi fi nekk mënaluñ ko seen bopp te ci kenn dong lañ ko mën a dagal mooy son excellence président de la république monsieur Macky Sall su fi yónnee ndaw loolee war nañ ko wax ne ko dëkk bii nga ñëw commune bu mag la woon ci commune yu njëkk ya la bi nga xamee ne d'occupation administration am na Taïba génn ci ak yenn village yoo xam ne génn nañ ko yóbbu ko Daaru Nahim dafa nekk dëkk boo xam ne dafa frontière ak Patar ak Mbul Taïba Sofaloog Daaru Nahim ak Tookingaar kon nekk na ci digg bi soxla yoon woo xam ne dafay jóge Mbàkke jaar fii ci Njumaan wutali fa nga xam ne mooy Gosaas soxla itam yoon woo xam ne day jóge Tiib jaar fii wutali Jurbel ñu xam géographiquement jàng ko xam fi Njumaan nekke loolu suñu ko defee dina économiser lu bari loolu ndax diggante Mbàkke ak Gosaas 36 kilomètres la te bu fekkente ne da nga bëgg a jaare Jurbel dem Gosaas diggante Mbàkke ak Jurbel 46 kilomètres la kon jàpp naa ne soo jaaree nii rek doo ki jugee Mbàkke jëm Jurbel yow nga jaaree nii jëm Gosaas yaa koy njëkk te ku ne Gosaas ne Kaolack ku ne Kaolack ne Casamance ku ne Casamance ne Gambie ba Guinée ba dëkk yooyu yëpp. beneen ba ca dooleeku monsieur le gouverneur jàkkaarloo ak école yi nga xam ne sunu mag ñi fi dale woon jamono ji nu toll nii ay mag lañ te soxla nañu loolu am CM ndax ndaw ñi dañuy jàng te saa yu ñu demee ba war a seenam njàng war a am BFEM seenam njàng foofu la yàqoo ndax la ko waral mooy soo jógee fii war a nekk Mbàkke di jàngi soo nekkul xaw a sooxe lool xale yu bari loolu moo malaan ak jàpp baccalauréat kon Njumaan jot na mu am CM beneen ba ca dooleeku muy daal ndax Njumaan ci alxuraan lañ leen xam ci lañ ko samp ci lañ ko sos boobu ba léegi ci lay dox kon daara moderne yi Njumaan yitte woon na ko beneen ba ca dooleeku muy poste de santé bii ngay jàkkaarloo nemmeeku nañ ne fan yële ci ginnaaw aw kayit ñëw na fi xamal nañu suñu jigéen bu baax bii nangoon a liggéey lool jàmbaare lool amoon yërmande ci jigéen ñi affecté nañ ko Daaru Salaam
te ba fii ñu wax ni nii amaguñu kenn ku ko wut kon monsieur le gouverneur suñu jàkkaarloo yow danañ la wax kàddu sëriñ bi ci jooju yitte beneen ba ca dooleeku muy wàllu jiw ak engrais bi suñu yitte la lool. waxtu bii nga xam ne ñi ngi jugoo ko daanu du lijjanti waxtu bii lañ ko gën a soxlaa waaye nemmeeku nañu ne saa yu ñu demee ba nga xam ne nawet bi sori na gerte yi di wëndeelu naan lebal ma fay waxtu woowu la engrais bi te waxtu ne loo lekk ngay tal waaye du looy jënd engrais kon fii nu toll nii jiwu bi suy ñëw warta rawante engrais bi lu tollook semaine ñu ngi koy sàkku ci yow te jàpp nañ ne suñ ko sàkkoo ci yow suñ borom mën nañ cee dimbale. beneen ba ca dooleeku muy wàllu mbay mi muy noor ak nawet suñu commune bi ñu muy Mbulkayel fan yële ci ginnaaw nemmeeku nañ ne ñoom ñoral nañ soble loolu nag suñu fii mën nañ ko waaye ndimbal lañ ci amul monsieur le gouverneur ñu ngi koy sàkku ci yow. beneen bi may mujje mooy sëriñ bi dafa sàkku woon ndax dëkk bi dafa ñetti waasu ñoo fi am muy séeréer tukulóor wolof ñaari ñoo xam ne ñoo fi nekk di jëfandikoo suuf si ñoo fi nekk muy baykat bi ak sàmmkat bi naka lees mën a def ba bu ñu eggatee ci tool yi jàmm mën ne ñooy sàmm bi nekk ci jàmm mën a sàmm te du yàqal borom tool bi ndax daaw bi ñu tollee ci formango nemmeeku nañ suñu mbokk yoo xam ne ci département Mbacké la ñu bokk ñu nemmeeku fa jéey ju doy waar te loolu lépp ñàkk a xoddi ko bala ngaa lakkale noo ngi sàkku bu tawatee suba taw ngoon nga yebal fi sous-préfet commandant ñu daje ak chef de village yi ak baykat yi ak sàmmkat yi ñu toog waxtaane naka lees mën a def bay jàmm di am ndax dëkk bi nu nekk mën nañoo jëwante waaye mënuñoo xasante koo fi gaañ rek sa morom nga gaañ te xol dafa gaaw a jóg moo tax kon naka lees mën a def ba dal mën a am beneen ba ci dooleeku rek mooy fi may mujjee di la wax ne monsieur le gouverneur ñëw nga ci dëkk boo xam ne seen maire bu disponible la bu yaru la bu ami teggin la bu tegee askanam la waaye bu yërëm askanam la preuve bi ma la ciy jox mooy commandant arrondissement Kayel mi ngi fi toog dossier yi nga xam ne egg na ci moom jóge fii Njumaan mënuñu wax ne lu néew a néew la ko waral mooy tànkam lay sol dàllam lay sol di jóg di dem ci askan wi pour def le tout ba jàmm mën a am te mën naa demee noo xam ne lu ñëw mu ne dem leen ci yoon waaye fexe dëkkandoo gën a rafet rek kon nag di la wax ne ñu ngi koy ameel ak cant bi muy ñëw fekk na Njumaan sonn jafe-jafe ndox sonn lool nit ñi yanu ndox di paan di yor ay bërigo di rootaan mu metti lool waaye loola suñ borom def na ba mu toogee rek daf ko jël def ko première jéego ba suñ borom def na boo xoolee suñu jongama yii xam ne noppalu nañ dal nañ ci rootaan ak coona waaye ci éclairage public nga xam ne mooy wàllu électricité rurale ñu ngi ciy góorgóorlu waaye PDC ñëw na fi bu ñu sañan mu baral jéego yi ba yan bi ñu ko yan moom itam lépp lu mu ci yéene suñu borom man koo saafara monsieur le gouverneur kàddu yooyu la sëriñ bi ne woon suñu yegsee nañu la ko yeggee wasalaamu ala man ittaba al huda jërë ngeen jëf rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki population Ndioumane ñoo ngi leen di nuyu di jël suñu nuyoo di ko jox monsieur le maire mu jottali ko ci le gouverneur ak délégation bi mu àndal ñi ngi am contentement bu baax ci teewaayam tey fii ci Ndioumane waaye également ñoo ngi am contentement bu baax ci tukkib nemmeeku bi muy def ci gox-goxaan yi dama amee kàddu yu seede yoo xamante ni dafay bàyyeekoo ci population Ndioumane jëm ci monsieur le maire Serigne Fallou Dia kàddu yu seede yoo xamante ni
dañ koy seede ci kanam le gouverneur ak délégation bi mu àndal. monsieur le maire Sëñ Fallou population Ndioumane nee nañu dañoo am ci yow confiance ba tax ñu dénk la suñu commune waaye confiance boobu noonu ñu ngi koy renouveler ci kanam le gouverneur ak délégation bi mu àndal. parce que da nga def ci Ndioumane liggéey bu am solo da nga def ci Ndioumane réalisation yu am solo ba tax na population Ndioumane ñëpp ñi ngi wax naan mention spéciale à monsieur le maire Serigne Fallou Dia. vraiment da nga fi def liggéey bu am solo loolu nag nuñ ko mën a xamee il faut que ñu def benn taxaw seetlu ci Ndioumane nañu xool Ndioumane biñ la koy jox fan la nekkoon actuellement nii fan la Ndioumane jëm au futur ëllëg fan nga jëmee Ndioumane loolu buñ ko xoolee danañ xam ne Ndioumane mi ngi ci en bonne voie kon vraiment monsieur le maire askan wi ñu ko waxee mention spéciale secteur bu ñu mën a laal rek mën nañu gis ne def nga fi réalisation yu am solo bu ñu demee ci wàllu éducation gis nañ ne bi nga ñëwee da nga fi tabax ay école def fi ay salle de classe ak mesure de accompagnement yi mu war a àndal yépp ay banc ay fourniture di jàppale xale yi aussi di jàppale jàngalekat yi nga xam ñoo yor xale yi waaye nag gis nañ ne loolu doyul parce que lu doy yàlla rek moo ko man gis nañ ne suñu étudiants yi suñu jeunes diplômés yi dañuy jàng ba am seen i diplôme mais finalement dañuy ñëwaat Ndioumane nekk fii di bay te loolu nekkul woon objectif bi tax ñuy jàng vraiment bëgg nañ aussi dañ ciy interpeller le gouverneur suñu xale yi aussi ñu jàppale leen ci wàllu formation ci wàllu recrutement ñi liggéey parce que ñoom ñëpp dañuy jomee liggéeyuñ vraiment aussi loolu bëgg nañu jàppale ñu bu ñu ñëwee ci wàllu santé bi aussi xam naa damay ñëw rek parce que ni ko suñu mor waxee damay def benn répétition rek parce que bi mu ñëwee aussi poste de santé Ndioumane ñëpp xam ne nekkoon na ci jafe-jafe yu metti mais bi mu ñëwee aussi def na ci liggéey bu am solo moom monsieur le maire équipe bi bu nekk aussi muy nekk équipe bi dynamique équipe bi liggéey bu am solo vraiment ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier ci seen liggéey waaye gis nañ ne semaine bii passée dañu annoncé benn information boo xam ñoom ñëpp dañu jaaxal parce que dañu wax nañu sage-femme bi dañ koy affecté jot na affectation te loolu aussi jafe-jafe la ci Ndioumane parce que sage-femme c'est sage-femme ICP bi jàmbaar la mi ngi liggéey mais sage-femme dafa am liggéeyam spécial kon jàpp nañ ne bu demee aussi te amuñ ko remplacer vraiment dafay nekk jafe-jafe ci population Ndioumane kon loolu aussi dañ koy répété di ko wax parce que alxuraan dafay wax ne fa sakkir inna faxati sikre waxaat ne wa sakkir fa innal sikre tanfa'ul mu'minin loolu mooy dee leen fàttalente ndax fàttalente dafay jariñ donte suñu mor ñu ci waaye dafa nekk point boo xam daf ñu ñor bu ñu ñëwee aussi ci wàllu transport comme ni ko suñu mor waxee sànq rek bu ñu xoolee 2 ans ci ginnaaw ñëw Ndioumane dañ ko doon méngale ak jéggi siraat parce que ñëw Ndioumane jafe-jafe la woon waaye monsieur le maire def na fi benn piste boo xamante ni dafay bàyyeekoo Mbacké jaar Taïba Cekkeen ñëw Ndioumane waaye aussi gis naa ne loolu doyul aussi parce que piste boobu noonu bu ñu sonoon dafay nekk tali non seulement dafay jàll Gossas comme ni ñu ko waxee loolu parce que mu jàll Gossas dafa nekk intérêt boo xamante ni intérêt Sénégal lay nekk parce que diggante Mbacké ak Gossas ñu ngi ko xayma ci 22 kilomètres diggante fii ak Gossas ñu ngi ko xayma ci 17 kilomètres 17 plus 22 mu ngi nekk 39 kilomètres loolu aussi kon bénéfice la boo xamante ni Sénégal gépp ñoo ciy bénéfice woo pour le moment nag fi ma tëjee samay wax jamono ji ñu ngi jëm ci wàllu nawet te ku ne nawet ne baykat te mu ne ku ne baykat aussi ku ne baykat aussi daal di wax ñi dëkk ci àll bi actuellement nii baykat yi pare nañ ñoo ngi séntu jiw yi aussi bu ñu ñëwee bëgg nañ mu nekk qualité bu baax na mais mën na gën a baax parce que des fois jiw bu ñëwee saaka bi boo ko teppee gerte ga fukki gerte yoo ci tànn juróom-ñeenti gerte yi mooy baax juróom-ñeenti gerte yi du baax ñaari gerte yi ciy baax kon loolu aussi bëgg nañ jiw mu nekk jiw boo xamante ni dafay nekk qualité bu baax parce que population bi ñu ngi may dégg ñu bëri ci ñoom seen jiw bu ñu ko jotee dañ koy jaay te pourtant état bi day tere ko jaay jiw wi dañ koy jaay jënd gerte gu baax parce que gerte gi boo ko jiyee nekkul gerte gu baax kon vraiment ñu ngi leen interpellé ñi fi indi jiw bu baax. deuxièmement boo xoolee pour le moment nii ñu ngi toll ci wàllu mbay mi te fi ñuy bayee ba fi ñuy récolté mi ngi nekk 6 mois kon mën nañu wax ne ñu nekk ci àll bi 6 mois la ñuy liggéey tëdd 6 mois dañuy liggéey 6 mois tëdd 6 mois ñu ngi aussi ñu ngi ciy interpellé le gouverneur ñi am forage boo xam dafay nekk ndox mu neex ñi man di bay nawet di bay noor
loolu aussi ñu ngi koy damay wàcceendoo kàddu yi foofu ne rek parce que li ma ta wax lépp suñu Mor wax na ko ak ñi fi jiitu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. monsieur Macky Sall ndax ñu ko ñëpp waxee ndax dañuy wax ne feccam liir bu neexee ndey jaa jàpp su waggee kon lépp luñ fi lim rek ne def nañ ko fi wax dëgg yàlla ci ndimbalal président de la république la ndax ñu ko ñëpp waxee commune Ndioumane bi ñuy ñëw man ñi ngi ma éliroon fii ci bopp collectivité locale bi le 17 avril 2009 nekkoon PCR de Ndioumane yaakaar naa depuis boobu ba léegi ay fan la kon wax dëgg yàlla population Ndioumane ñun deseel tuñ ñu dara waaye niñ ko waxee jafe-jafe Ndioumane daanaka bi ñu ñëw mën nañoo wax ne Ndioumane mi ngi composé 56 dëkk maanaam bu ñuy wax ay village ak i amoo dëkkaan yëpp boo ko boolee juróom fukki dëkk la ak juróom benn mën nañoo wax ne juróomi dëkk rek ñoom ñoo ci maanaam ubbi robinet naan kon juróom fukk ak benn yëpp dañ doon takk ay saret di rootaane yàlla dimbale nañu ba tey ji amatul benn village boo xam ne wala benn kër boo xam ne di nga takk saret dem rootaane loolu réussir nañ ko ci lépp ndimbalal président de la république la donte nag président sortant monsieur Abdoulaye Wade wax dëgg jàppoon na si loolu mooy ndax it il faut ñu gërëm ko ndax jamono yooyu moo fi nekkoon 2009 diir bi mu fi nekk it ba wàllam jeex wax dëgg yàlla ñu ngi ko ci sant ndax jàppale woon nañ ci loolu comme ni ko ñëpp waxee rek ki noonu lañ ko jàppee ndax ku ne xam na ne conseil rural wala conseil municipal bu mu mën doon rek ñoom ñooy décider ndax ñun gis nañu suñu temps bi yëpp ci hydraulique lañ ko passé moo tax daanaka yeneen secteurs yëpp ñu xaw cee a sooxe waaye nag suñ borom dimbale ñu ba am nañ ci ay buntu monsieur le gouverneur wax dëgg yàlla sori nañ ci trop xam naa dama koy lim rek secteur bu ne rek lañ fa fekkoon ak lañ fa def rek dugalaale ko ji ndax lépp rek ci ndimbal président bu njëkkee ci santé comme ñi fi jaar yëpp ni ñu ko waxee rek wax dëgg yàlla bi ñu ñëw fekkoon nañ comité de santé bi xawoon na sooxe lool daanaka infirmier xawoon na manqué sage-femme moom wax duñ ko woon amuñu ko woon ambulance noonu logement sage-femme yeeg lépp amuñu ko woon waaye fexe nañ góorgóorlu lijjanti yooyu yëpp ba taxaw am sage-femme am infirmier bu baax tabaxal leen ay logement tabax maternité andi ambulance boo xamante ni médicaliste la àndal yëpp ba yëpp jaar yoon comme ni ko ñuy waxee rek waaye mu am benn jafe-jafe bu ci am rek xam naa répété lay doon dañu koy leeral rek comme semaine bee passé yaakaar naa bu ma juumut la 3 mai bi monsieur le gouverneur ci nga defoon benn décision maanaam mutation sage-femme détail ak infirmier détail waaye ñun daanaka bi ñu ko seetloo dañ cee xawoon a am ak jaaxle waaye daanaka xawoon nga koo leeral ci bi ñu demee ci sëñ bi ndax ñun bu dee sage-femme yi li ñu soxloon rek mooy article 4 bi affecté madame Fatoumata Fall nga xam ni moom la ñu yóbbu Daaru Salaam waaye bi ñu seetloo yëpp bépp poste santé bu nekk ci commune ci département bi rek bu bato demee bato day costé ba mu des Ndioumane lañ gis bato dem bato costé wut loolu nag moo andi woon jaaxle gi waaye yaakaar naa li nga wax ci kanam sëñ bi daal nay doy waaye li gën a andi jaaxle it bu ñu xoolee un an et demi lu mel noonu dañoo dal ba tey saafara wut Daaru Salaam doy li ba nga xëyoon ci suba infirmier d'état bi depuis dañ ko affecté ba tey keneen nekku fa benn sage-femme kese moo fa nekk loolu nag lañ doon ragal nag ndax li ñuy wax naan ku ndóbin rey sama am boo gisee lu ñuul da ngay daw dañuy bañ loolu dal ñu moo tax ku fi ñëw rek di ko répété waat kon médecin chef nga taxaw ci yaak monsieur le gouverneur waaye loolu rek mooy cas bi waaye du leneen ngeen taxaw ci bu baax a baax ndax dañoo gis madame Mbacke moom wax dëgg yàlla nekku fi yàlla fa nekk waaye Ndioumane moom xam naa daal am ñu ba daal day ci suñu doxalin rek dañ naan moom dafa jubluwut Ndioumane ndax daanaka mën nañ ne sax ku ko jaaxal lay andi Ndioumane bu ko Ndioumane defaree ba mel na war a mel ku ko gis bëgg ko mu jël yóbbu Ndioumane moom yàlla mooy dimbale ci defar nit dañoo mën a defar nit kuñ fi andi rek ñu defar ko waaye buñ defaree ba mu baax rek ñu yóbbu ko kon monsieur le gouverneur loolu rek moo taxoon gars yi di wax waaye du leneen buñ jàllee ci wàllu éducation it ni ko ñoom sëwru waxee wax dëgg yàlla dëkk bi dañoo amoon benn jafe-jafe bi mooy ki sancoon dëkk bi muy El Hadj Ibrahima Dia bu ngeen gisee école yi njàkkaarloon 1960 lañ ko fi def waaye dafa am ay rumeur yu xasoon tasaaroo ndax ñu ne borom dëkk bi kat jubluwut njàngam français képp ku fi jaar doo réussir waaye ñu koy topp di ko topp mën nañ ne daanaka mouvement yi fi jaar yëpp noonu loolu moo leen daal daanaka bu ñu demee ba ñu am yaakaar rek ñu dëpp nit ñi nag xawoon a tiit xawoon a jaaxle jël seen doom yëpp di ko yóbbu si daara yi ñuy jàng alxuraan ndax xawuñu woon a jublu école bi mën naa ne génération bi ngeen gis biñu gisatu seeni waajur lañ soog a jël engagement di jël seen doom yi di leen yóbbu école moo tax jamono yi wax dëgg yàlla macha allah étudiants yi bari nañ fi ci CM ndax njàng mi dafa xaw na tardé lool waaye nag ñun ñu ngi ciy def ay jéego ndax année ren bii rek ci suñu budget incha allah fas yéene nañ ni ko sëwr waxee école bi dañ koy génn ci yoon bu ngeen jaaree foofu da ngeen ko gis dinañ fa tabax 4 salles de classe yu ànd ak mur de clôture ak ay toilettes waaye Darou Salaam doyul gi ngeen jóge danañ ko mur électrique na fa
daañu ko miir kii daañ collecté miir école bi ak Daaru Nayim Dia yooyu yëpp mi ngi ci budget bi. kon loolu rek lañ la doon wax ci wàllu CM bi il faut ñu leeral leen maanaam CM yombul parce que tabax bi yomb na waaye am autorisation mooy li jafe il faut ñoo xam loolu. parce que effectif ba ngay am moom il faut ngay am effectif bu baax a baax nga soog ma ndax mën nga tabax am na commune yoo xam ne fii ci arrondissement bi tabax nañu mais depuis 9 ans CM banque fa amuñ benn élève bu fa jàngee. kon nag lijjanti ba am autorisation li ko inspecteur d'académie yaa ngi may dégg autorisation bi moom moo ñu soxal bu ñu amee autorisation rek ñun mën nañoo tabaxal suñu bopp CM. kon ñu ngi lay demander autorisation bi ndax fii comme ni mu ko waxee fii bu ñu xool effectif bi bu ñu sukkandikoo ci effectif fii rek day jafe waaye suñu mbokk yëpp ñu ngi ci taax yi fi ne bu fii amoon CM. jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ñu ngi leen di nuyu ci sama tur waaye turu délégation bi nga xam ne moom lañu àndal te El Hadji Samba lim ko ñu njëkk rek di leen wone ak seen préfet département Mbacké bu bees bi muy sëñ Khadim Anne te installé ko foo naa ne motogul weer naa moo toog nele di leen ko dénk di wax ngeen jàppale ko ñaanal ko ba yaakaar gi kilifa am ba jox ko département de Mbacké suñu borom defal ko ci naam te mu nekk njëriñu askan yëpp di wax rek ne am nañ mbégte bu baax ñëw fii tey di jaajëfal monsieur le maire Serigne Fallou Dia si dalal bu ñu dalal dans sa commune waaye également ci mobilisation bi nga xam ne xeeb na ko mais doy nañu te seet na suñu xol kon ñu leen jaajëf bu baax di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne bàyyi ngeen seen yitte ba ñëw fii tey ne ñu mun waxtaan ak yéen di beral également nuyoo suñu mbokk chef de village yi ndaxte ñu nag ñoom ñoo bokk liggéey bi dama koy wax décret bi nga xam ne moo bind luy gouverneur de région di liggéey wala préfet di ko liggéey foofu lañ def également chef de village yi lu ñu war a liggéey kon benn buum bi moo ñu bokk tënk kon mun naa ne ñoom suñu ndaw la ci village ba mu ne kon su ñëwee également dinañ jox seen wàccuwaay di rafet bu baax également seen taxawaay ci gox bi naam nag am nay jéego yoo xam ne président def na ko jëmale ko si yéen xam nañ ne am na yu des waaye ñu ngi leen ci wax rek ne dinañ ci continuer di leen jaajëfal bu baax également si seen taxawaay. kàddu yi foog naa ne ñaar lay doon rek ginnaaw bu ñu leen santé bu baax gërëm leen benn bi mooy leeral li nga xam ne moo waral tànk yi ñaare bi jéem a àddu si soxla yi ngeen xam ne yëkkati ngeen ko te jéemale ko ci administration. tournée économique bi nga xam ne moom lañ tàmbali semaine bee passé te tàmbali ko tey fii ci département de Mbacké ñu ngi ko def pour ñett yoo xam ne moom lañ ci ciblé benn bi mooy liñ def nii mooy ñëw taseeg askan wi mais également dina xam la région de Diourbel bi nga xam moom lañu dégg naam nekkoon nañ ci nag ay jamono on a ne comme adjoint gouverneur dellu siwaat fi nekk comme préfet bu département de Diourbel ci weer yee passé ñu joxaat ñu gouverneur région de Diourbel waaye du tax ñu ne xam nañ bu baax la région déedéet mun nañ nag miin tuuti département de Diourbel ndax foo def juróomi at mun nga ni miin nga ko waaye nag région bi yemul ci département de Diourbel Bambey ci la bokk Mbacké ci la bokk moo tax ñu ne nañ def tour économique dem dans l'ensemble des communes de la région ni ñu ko defee nii incha allah rabi noonu leen ko fas yéene defee ci yeneen communes muy benn ñaareel bi également jéem a gis moo naa ne ci visite bi dañuy gis également li nga xam ne état réalisé na ko mais gis également li nga xam ne commune bi nga xam ne fa lañ jëmi mu am yéene ñu xool la mu fa jot def yéen jéem ko waaye mën nañ gis it ay nit yoo xam ne jël nañ seen alal def ko ci pour dimbali askan bi ndax am na commune yu ñu def gis nañ ko fa donc loolu également su ko defee ñu jaajëfal leen mais xool également nañ leen su mën a gunge loolu mooy soxla ñaareel bi mais ñetteel bi nag te foog naa ne mooy ñu si bari wax nañ ci ndaxte suñ la dénkee mbir it ñu nekk diggante askan wi mais également ak niveau central dina baax ñu déglu leen ngeen wax ñu li ngeen xalaat ne mooy seenu mëbët wala seenu soxla te foog naa ne li ngeen si jot def imaam bi wax na ko
chef de village yi nga xam ne peut-être ñu jot a gis wax nañ ko mais ndaw yi wax nañ ak jigéen ñi loolu moo ci am solo maanaam dañ leen déglu ngeen wax li ngeen xam ne loolu la du ñàkk ñi ñuy àndal foog naa ne El Hadj Sam waxul ay chef de service la kenn ku nekk ci Diourbel am na pàcc boo xam ne yow lañ ko dégg su dee wàllu mbay mi ngi ci biir su dee wàllu pàcc mi ngi ci biir su dee wàllu jàng su dee wàllu ndaw mi ngi ci biir ak yeneen service souvent ñoom dinañ jël note suñ delloo loo xam ne foofu lañ koy saafara te mu nekk suñu mën-mën incha allah ñoom nañ ci taxaw waaye du ñàkk nag am na loo xam ne wax ngeen ñu ko mais dina ëpp pour que ñu mën koo fajee ci région de Diourbel souvent dañ koy jottali kilifa yi loolu mooy gis-gis su ko nekk ci yi nga xam ne jot nañ ko cee dégg ñu war cee mën a àddu muy ñaareelu pàcc bi te bi si njëkk muy ci wàllu wér-gu-yaram ndax foog naa ne bi ñu njëkkee ñëw si sëñ bi rek loolu njëkk a wax te gis nañ ne fii également nit ñu bari dellu si nañ ci muy sage-femme bi nga xam ne dañ koo affecté waaye ñu njëkk a wax rek ne par principe ñun ñëpp ay fonctionnaire lañ maanaam man mii tey décret moomu indiwaat Diourbel mais am na feneen fu ma nekkoon nañ jàpp ne foo mun a nekk nag borom bi mooy rek am su jeexee rek jeex na loolu moom il faut ñu nangu lool man mii tey indi woon sama bopp comme gouverneur région de Diourbel te li ngeen di wax nii misaal bi biñ may indi gouverneur région Diourbel gouvernance yëpp ñaari adjoint la ñuy am waaye biñ may indi kon nag ñi ma nekk dinaa xaw nañ ko beneen adjoint dañ ko jël yóbbu ko feneen te pourtant ba léegi amul ku ko wut ñu nekk fa ñaar di ko liggéey mais loolu administration mooy doxal noonu parfois day am jafe-jafe ci ressources humaines mais nañ jàpp ne par principe aussi fonctionnaire fu ñu ko woo rek dafa war a wuy loolu foog naa ni aussi il faut ñu leeral ko ñaareel ba nag dëgg la jël nañ ko yóbbu ko feneen indiwuñ keneen foog naa médecin chef de région mi ngi ci biir wax na ci kanamu sëñ bi ne du yàgg dañ indi beneen sage-femme boo xam ne moo ko ci kon loolu foog naa ne jël na engagement bi maa ngi koy fédéré léegi rek ne ko suma sañoon moom du yàgg nañ ko yan pexe la ñuy def également pour indi beneen sage-femme également à Niama donc soit suñ koy jëlee si centre de santé yi wala fu ñu ko mën jëlee incha allah waaye nag li may bañ rek mooy wax leen si ñaari fan wala si semaine loolu moom su ma ko waxee damay bañ nga yee nii ma jàpp ne ma ah sëñ Fall yaa ñu waxoon lii mais jàpp leen ni incha allah rabbi dinañ ko saafara sage-femme beneen dina fi ñëw wuutu ki nga xam ne moo fi nekkoon mais ngeen xamee ko noonu rek su ñëwee tamit également na ngeen jàppee woon dafa nekkoon jàppee leen ko noonu mu liggéey pour yéen loolu également mooy dëgg ndaxte fonctionnaire dëkkul fenn ni ngeen defoon ba miin kële ba daloon ngi biti leen am nañ yaakaar ne su ñu indilee keneen également ngeen téye ko noonu moom it mu def ay jéego mel ni kay meloon am nañ ci yaakaar ne nekk ni dina gën a ñëw loolu également ñu leen koy dénk foog naa ne dégg nañ ko te incha allah rabbi dinañ ko saafara beneen bi foog naa monsieur le maire wax na ko commune Ndioumane am na ci lu bari loo xam ne état def na ko ci wàllu lampadaire wax ngeen ko am nga si juróom fukki dëkk ak ñeent suñ ne fanweer a ngi toog am nañ lamp mu des ay ñaar fukki nangam kon mu nañ am jéego boo xam ne def nañ ko ci ndaxte nag 200 yooyu commune bu ne ci région de Diourbel 200 nga am amul commune bi jox nañ ko ñeenti téeméer bii jox ko ñeenti téeméer kii jox ko ñaar téeméer monsieur le maire est là ndaje lañ def sa gouvernance ñu ne commune bu ne première phase doon nañ jox nañ la ñaar téeméer lamp ngeen yóbbu ko kon dañoo yemale ñëpp jafe-jafe bu nekk fii jàpp leen ne moo nekk yeneen commune may tàmbali na comme que am na première phase am ngeen 200 nañ njort ne tamit ñaar téeméer yi lu ko indi mooy mottali yeneen ñaar fukk dëgg yi des loolu tamit loolu nañ koy gisee ndax tamit lépp mënul sotti ci benn fan waaye jéego la ndaxte soo ko xoolee bari na ci lim suñ ko dugalee ci région soo jëlee 40 communes nga multiplié ko par 200 lim bu am solo la te jéego yooyu defi am nañ yaakaar bi yaatu ñu def deuxième phase bi yeneen dëkk yi nga xam ne am nañ des na nañ mu ñëw tuuti rek te xam ne seen tour dina mën a ñëw incha allah rabbi te loolu foog naa ne monsieur le maire ñu ngi ciy liggéey ñun également suñ si jógee dinañ ko yëgal kilifa yi pour ñu mën ko yëg su dee nag ci wàllu mbay ngeen wax ko léegi mu jëm ci pour mbay lu weesu nawet liggéey bu njëkk bi si yéen lay tàmbalee tàmbale bi d'abord mooy nemmeeku nañ nag région de Diourbel am na ñoo xam ne tukki lañ gën a bëgg wala am njaay il faut que ñu delluwaat ci mbay mi mais le maire de la commune mi ngi nii suuf si il faut quand même ñu délibérer ne kat fii dañ ko bëgg a def périmètre maraîcher loolu mooy jiitu
ndax dem nañ ci benn commune maire bi initiative boobu la jël pour le moment mi ngi si 6 périmètres maraîchers yoo xam ne dagg noo ko def ay tool ndaw yi di ci liggéey kon yéen également su dee da ngeen bëgg a yëngatu ci ay tool périmètre maraîcher bi jiitu mooy maire bi na dagg def ay périmètres maraîcher bi moins su dee 4 hectares la mu dagg ko ñoo xam ne fii bu toll muy benn la ca des am na benn programme bu nekk Diourbel liggéey mooy loolu maanaam jàppale nit ñi ci wàllu tool maanaam grillage la ñoo koy def su dee mini forage ñoo koy gas waaye suuf si nag moom mënu koo joxe kon si yéen lay tàmbali soo leen ko defee incha allah rabbi ñëw ci service bi yore agriculture ngeen consulté wu si GIE ñu xam ne jëluñ ko jox ko ma Samba wala ma Demba am na GIE boole mu nekk ay ndaw wala mu nekk GIE jigéen soo leen ko jëlee indi ko ci agriculture la ca des ñooñu jéem a xool ak programme boobu naa leen si mën a accompagner su ko defee si commune Ndioumane mu am ay périmètres maraîchers ndaw ñi di ci xëy wala jigéen ñi ci xëy mais nag tàmbali bi moom fii lay njëkkee ñu lay soog a mën a góobee def accompagnement. su dee wàllu jiwu tamit am na ñu ko wax si wàllu qualité jiwu bi mais loolu également gouverneur mënu koo xeex xam nga su dee préfet sous-préfet teg na commission yi ba pare commission yi seen buloon mooy ñu réceptionné jiwu bi mais si ñuy réceptionné nag mais ñoom ñooy saytu su dee xool nañ ni jiwu ju baaxul am nañ sañ-sañ quand même delloo ko opérateur bi waaye yow soo xool ni jiw bi baaxul te ngeen nangu ko ndax peut-être seenu mbokk la wala seenu wóolare ah mais loolu gouvernement mënu ci dara yéen yéenay jël seenu responsabilité dañu ne yéen commission de réception la et de distribution ci attribution yi yéen am ngeen sañ-sañ saytu ne kat liñ ma indil jiw ji baaxul man dama koy def parce que nekkoon naa préfet département de Diourbel am na commission boo xam ne delloo nañ jiw bi ñaari yoon ndax gerte gi baaxul opérateur bi aussi am na sañ-sañ ne li ma indi baax na ñu jox ko DRD ñu analyser ko suñ ko analyser su nee baax na ah ñu ne commission bu jël suñ ko analyser mu bon ñu ne ko indil yeneen kon loolu moom qualité jiw bi moom yéen a ko mën a njëkk a xeexal seen bopp donc loolu mooy commission bi def liggéey bi na mu waree bañ ci indi masla su dee baaxul ah xëyul su dee baax ñu ngeen jël li ci des nag muy wàllu séddale mu néew mu bari nañ fexe ba ñaka yeyloo jël ko muy béykat xam nga loolu également du sous-préfet mooy ñëw wala gouverneur wala naan nii lañ koy séddalee yéen ñëpp xamante ngeen kuy béykat xam ngeen ku dul béykat xam ngeen soo leen joxee béykat nag muy des ngeen soog a séddale ñeneen ngay ne wala ñi ngeen mën nañ dem def ko leneen waaye béykat yi ñooy priorité kon loolu aussi seen liggéey la mais jox ko koo xam ne leer na ni kii soo ko joxee da ngay wuti lu ko Ibrahima Yacine ba jaayi ko mais jarul jox loolu mooy dëgg waaye loolu ñu ñoo koy def nag yéen a ko mën a defal seen bopp kon loolu également yéen a ko mën a saytu seen bopp mu néew mu bari yéen a ko mën a ñoŋal leneen li si wàllu matériel agricole foo naa ne wax nañ ko léegi matériel bi yemb na su dee yi nga xam ne moom lañ tuddee matériel attelé mooy lu jëm ci aussi wala semoir c'est disponible su dee tracteur également xam nañ limu région bi nu mu toll ba séddale nañ ko entre Bambey Diourbel et Mbacké am na yeneen matériel aussi mi ngi ci biir léegi dafa bari magasin de stockage am na ci biir et kit d'irrigation am na ci biir li ci des on a préfet Mbacké wax na ko léegi biñ koy installé yàggul comme wuutu defagul réunion bi mais moom dina def réunion ci demande ya fa ne parce que tracteur doo ko jox ko laaju ndax il faut mu nekk ne moom soxla na ko ndax da ngay fay état subventionné ko kon ña nga xam ne bindu nañ si ñooñu la ñuy xool ne kat nañ ko jox diw ak diw mais du génn département de Mbacké kon su fekkee am na koo xam ne dafa bëgg matériel wala tracteur lañ koy wax toujours mooy defal demande nga bàyyi ko service agriculture ndax tant que loolu amul suñuy tànn du la mën a tànn wax ji mooy loolu kon képp koo xam ne yittewoo nga matériel agricole muy aussi wala semoir wala tracteur da ngay def demande bàyyi ko service agriculture chaque année demande yi la ñuy jël di jox nit ñi ñu dem di ko jëfandikoo kon loolu également il faut ñu wax leen ko mën na nag bañ a mote lépp mais au moins d'une année à une autre dinañ xool suñu joxee ñii ëllëg doo jox ko xes ba am tracteur doo ko joxaat tracteur da ngay jox keneen kon loolu également su yàggee foo naa ne dina daj lu bari kon loolu foo naa ne fan yu néew dina def commission boobu dina réunir pour séddale tracteurs yi ci biir département bu Mbacké li ci des rek nag muy ci wàllu école wax ngeen ko ñi ngeen koy jaajëfal du nuyu également nag
dëgg la suñu tuutànk yi nga xam ne ñoo ñu santel hymne national di leen ñaanal également suñu borom gën a wëral xel yi ndax li ci biir ñoom ñii lu nekk ni ngi ci biir donc ñu di ñaanal seen njàng bën ba kenn ku nekk mun na dimbale say waajur ci biir naam mu naam président mi ngi ci biir gouverneur mi ngi ci biir kon ñooy nit ñaanal bu baax suñu borom sàmm leen te defal leen njàng bu ñu ay la ca des rek muy wàllu CM inspecteur d'académie ñi ngi ci biir mais dafa guddi moo tax joxuma service yi ñu àddu waaye wàllu CM wax ngeen ko dafa am ay critères yi ñu koy mën a réussir ndax xam nga su fekkee ne élève école CM2 yi mënul indi lu bari su boobaa aussi du neex ubbi maintenant la ca ne mooy dégg nañ ko dañ ko yeggee inspecteur d'académie mu xool est-ce que commune yi mu Ndioumane li ci nekk ci école maanaam élémentaire nombre de classes de CM2 ak lu muy génnee jaar nañu samp fa benn CM en attendant mais loolu dinañ ko xool ak techniciens yi ndax bugguma ci àddu ndax dëgg-dëgg ñooñu ñoo moo gën a maîtriser mais suñ delloo dinañ ko jàng incha allah rabbi su ko defee incha allah su fekkee ne war nañ ko bu ñu démarrer pour 6e en attendant que peut-être que mu nekk collège bu ko ndax loolu également mooy gis-gisu état mooy wàññi coono yi si wàllu njàng moo tax soo ko xoolee ay at ñu ngi ubbi ay collège de proximité ñu ngi ubbi également ay lycée de proximité kon loolu li indi loolu aussi mooy indi à Ndioumane incha allah benn collège de proximité li ci des rek di leen jaajëfal am na sax soxla yoo xam ne mënuñ cee àddu waaye dinañ ko jébal kilifa yi ndax wàllu yoon du ma la ne suñ demee nañ defar yoon wala nangam mais am na si yoo xam ne niveau central moo koy fa saafara fi mu ne nii ci délégation chef de service yi am na ci koo xam ne liggéeyam mooy jël rapport bi lépp loo xam ne tënk nañ ko fii mu koy bind suñu paree dinañ jël rapport yooyu jébbal ko ministère yi nga xam ne kenn ku nekk su dee wàllu ndox dinañ ko jox ku yore ministère de l'hydraulique su dee wàllu tali dinañ ko jox ministère des infrastructures même rapport également dinañu dimbale ndax wax naa ko léegi fu ma jógee ndax si ay fan yu néew wala weer yu néew président de la république dina ñëw région bu Diourbel def ab conseil des ministres délocalisé te am na document boo xam ne moom la ñuy présenté si la ñuy def projet wu région bi moo tax tournée bi dinañu dimbale si document boobu ñu war a présenté ñu mën a jël soxla yi nga xam ne askan wi def na ko ci ñu def ko ci biir su boobaa tamit dina egg ci noppi kilifa ji la ca des rek mooy di leen jaajëfal bu baax xaar bi yàgg na mais di leen remercier si teeru bi ngeen xam ne moom ngay ñu teeru fii si Ndioumane di ñaanal sëriñ bi nga xam ne moom lañ fi njëkke léegi suñu borom yàggal ko fi di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides suñu borom yàggal ko fi lool te ànd loolu kàddu yi su xawee dëngit ñu ngi siy jublu ci dara ñu ngi siy jéggalu waaye di xamal ne rek lii mun naa ne première dikk la fii waaye ñu leen di dénk encore une fois suñu njaboot bi nga xam ne moo leen gën a jege muy sous-préfet bu Kayel di jàmbaar également wax naa ko léegi ci liggéey bi mais jàmbaar également ci ni mu coordonné également tournée économique bi état bu arrondissement di leen dénkaat bu baax nag le nouveau préfet de Mbacké muy sëñ Khadim Anne bi ma xam ne liñ ko installé yàggul mu nekk seen kanam ñoo ngi koy dénk di sàkku ay ñaan ngeen ñaanal leen ñaanal également seen service yi nga xam ne ñoo ñu jógee ci réew mi kàddu daal lañ bëggoon yëkkati di leen jaajëfal bu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah. Merci beaucoup.